bismillah kon mbokk yi ñu fàttali na rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy maqamatul Hariri ñu toll ci maqama fukkeel bi ak ñeent al maqamatu arrabiatu asra al makkiya ñu toll itam ci suñu dars 53 muy juróom fukk ak ñett xam ngeen ne ñu ngi woon fi nga xamee ne góor gi wax na aajoom ba noppi wax doom ji moom it mu jóg daal di wax aajoom gis nga ne ba tey rek xam nga ne ci aj ci la ñu nekkoon dajowoon foofa ca Minan ci la góor gi fekki woon aw nit ñu toog mu dikk ak doomam nuyu leen góor gi jàmbat na war waayam mu dee xale bi jàmbat lu mu lekk ñoom ñaar rek seen aajo lool la suñu amaatee lu ñu war am lu ñu dunde rek ñoom ñaar ñëpp seen aajo faju moo tax dañoo partage mbir yi naa góor gi dafa yëgoo ak moom rek ne ko man bàyyil ma wax ci côté warwaayu rek yow nag na nga wax ci lu ñu mën a jëfandikoo su ko defee buñ fajee seeni aajo rek buñu àndee ñaari aajo yëpp ànd faju dañuy am lu ñu lekk ba nag mën a amaat warwaay wu leen delloo fañ bëgg a dem gis nga ne xale bi jàmbat na lu ñu lekk wax ay xeeti lekk yu bari yu bokk na luñ ci am baax na ba mujj daal ne la wax ji ci ne moom daal lu jàpp ne rek mën naa ñëw xeebuñ dara fa ahdiru ma tasanna walaw shashan min qadidin daal na ngeen teewal lu jàpp ne rek na teew donte daggiti ay seel la sax xeebuñ ko waaye daal di wane rek ne maanaam teew gi moom am na ci solo ba mu dooni dikk loolu mooy warawi juuhu fa nafsi lima yaruju muridu wazaadu la budda minhu li rexlatin li baidun wazaadu la budda minhu li rexlatin li baidatun wa antum xayru ratin tudaawna inda shadaid mooy warawi juuhu na ngeen ko teewal te ngeen teewal la ñuy sàkku ndax kat fa nafsi sama bakkan muridatun aji namm la lima ñeel la nga xam ne yaruju dana teew yarooju dana teew daa doon lu ñu waaye di dimbali nag na doon lu mën a teew wazaadu yóbbal bi kat laa budd mënta ñàkk minhu ci moom li rexlatin ngir ab tukki boo xam ne baidatun aji sori la lii ñeel ma ndax neen damaa nekk ci tukki bu sori kon nee na duma mën a ñàkk ab yóbbal kon boo déggee waxam yemul ci sàkku lu ko regg rek waaye day sàkku lu mën a jëfandiku ba yóbbaale ngir bu xiifaatee mu tàggaleen nag ne wa antum xayru ratin tudaawuna inda shadaid wa antum yéen xayru ratin yéenay ngën gi mbooloo moo xam ne tudaawuna danañu leen woo inda shadaid fa tartaria yéene ñi nga xam ne fu nit ñi amee jafe-jafe rek suñ leen woowee ngeen wàllu ay diikum seeni loxo kulla yawmin bépp bis laxaa ñeel na leen ayaadin ay xéewal jadidatun ji aji yees nee ni seeni loxo jamono ba nekk xéewal yu yees mi ngi ciy jaar di jàll ci doomu aadama yi mooy fu ngeen toll rek yéen a ngi maye ay may yu yees waraaxukum seeni tenq waa silaatun way jokkale la chamla silaati mbooloom xéewal ya al mufidati yi aji am njariñ al mufidati yi aji am njariñ nee ne seeni tenq jamono ba nekk ay xéewal mi ngi jokkaloo di ci jaar di jàll ci yeneen tenq muy ay xéewal yoo xam ne yéen a ngi koy dimbale tamit yu am njariñ daal ne man nag waa box yit yi sama xemmimteef muy sama bëgg-bëgg fii mataawi ma ci biir li nga xam ne tarfi doona da ngeen ko dundale zahidatun lu ca néew la nee na man nag sama bëgg-bëgg bariwut suñ ko comparé ak li ngeen di xëy di maye lu néew la cay doon kon ngeen faj sama aajo du jafe daal ne woo fiyeta nekk na ci man ajurun ab yool nee na ma des naa sàkku tiyaaba ci man ku ma dimbali man ci amu yiw wa xoqbaatan fii si kar bi mujjug wuññig sama njàqare nag xamidatun lu ñu sant la nee na maa ngi njàqare loo xam ne ku ko wuññi faj sama aajo mën nga caa jële cant mën nga ci jële tiyaaba ju rëy sa borom mën na la cay gërëm itam ndax nag aajo woo naa ko moo tax mu ne wa fiye nekk na ci man ajurun ab yool mooy ma des naa sàkku tiyaaba ci man wa xoqbaatan fii si kar bi te mujjug
wuññikuk sama njàqare xamidatun lu ñu sant la daane wali nataiju fikrin yafdaxna kulla qasidak wali te ñeel na ma nataiju fikrin njurteel xalaat yoo xam ne yafdaxna danañu gàcceel kulla qasidatin gépp qasida daa di wane nag yàlla nag may nañu itam nag may nañu ci mën a way loo xam ne mën nañoo way yoo xam ne dana gàcceel mboolem qasida yi ngeen di dégg ko gis wane ne mën nañoo sennal mën nañoo génne ci suñu xel loo xam ne dana yéeme lool mooy njurteel xalaat nataiju fikrin yoo xam ne yafdaxna danañu gàcceel kulla qasidatin gépp qasida xaaris ibn Hammam nee na xaaris nee na moo tax mu ne qaala wax na alxaaris ibn Hammam qaala xaaris daa wax ne falama raayna ashibla yushbihu al asad arxalna al walida wa zawatna al walad falama ba nga xamee ne raayna gis nañ ashibla xalluñ ba yushbihu muy nuru al asada gaynde ga shibla mooy doomi gaynde nee na bi ñu gisee doomi gaynde ji nuru gaynde te loolu waxit la lim ci jibla rek mooy xale bi nuru na bàyyam lool ci mën a wax nee na ca lañ faj seen aajo ñoom ñaar ñëpp ca lañu faj seen aajo ñoom ñaar ñëpp arxal naa mooy takkal nañu raxla alwalida baay ba wa zawad naa yóbbulal nañ alwalada doom ja kon baay bi aajo moo nekkoon waruwaay jox nañ ko giléem doom ji jox nañ ko luñ mën a lekk nee na ñoom ñaar nag fa qaabalaa ñu daal di dëppale nag asunxa njekk la bi sukkurin ci cant goo xam ne nashara tasaare nañ ci ñoom ñaar ardiyatuhu ay làmbaayam wa addayaa joox nañu ñoom ñaar bihi ca loole diyatuhu diyaam nee na njekk lañ leen defal nag ñu dëppali ko cant nee na ñu jéem caa faylante ñun ci ay cant ba sant nañu cant goo xam ne daal day mel ne bu doon làmbaayee ñu ne jot na sëkk dara manqué wul bu doon day mel ne lu leen war daal ñu ne def nañ ko lu leen war day mel ne ku diye war ñu ne joxe ne diye la mu def masalan bu doon lu ñuy diyaal ñu ne seen diye mat na li mu bëgg a wax rek mooy ñoom ñaar ànd nañu sant leen a sant ba njëkk ne nag maanaam bu doon lu ñuy faylante rek fay nañu leen wala maa ba nga xamee ne azama dogu nañu ñoom ñaar alal intilaq ci boy te mooy départ pour dem wa xaqdaa te ñu takk li rexlati ngir tukki bi ubbukat nitaaqi buumu nuxraga xaaris nee na xultu laa wax li cheikh yi ñel góor gi ne ko hal daaxat ndax nuronte naag iddatuna suñu daal bi iddata urqubin daalub urqub aw wala boog hal baqiyat ndax des na xaajatun benn aaju fi nafsi yaqub ci bakkanub yaqub ba ñu dogoo ci dem wa aqada li rexlati ubbuka nitaaq bañ dogoo ci dem ba takk buumu nuxraga ngir tukki bi bu doon kon ci giléem gi la nga ne mooy laab nañ ko jël nañ buum gi ñuy takkee giléem gi ci sëf bi itam ba teg seeni bagage ba jekk nitaax mooy ceinture rek waaye rek xam nga dañ koy wax ci xeeti làbbe yi am na seen sans robe bu ñuy sol boo xam ne day mel ni lu am laxasaay ci ndigg li loolu dañ ko wax nitaax ci jigéen ñi itam am na genre yére bu ñuy sol boo xam ne day mel ni day amaat laxasaay ci ndigg loo xam ne nga koy boole fas ko loolu danañ ko wax nitaax danañ ko wax tam ci jur gi li nga koy takk waaw buumu nu xoram moo tax mu ne bañ takkee seeni bagage ba jekk ca war a waaye ngir dem xaaris nee na booba qultu li cheikh laa wax góor gi ne ko hal daaxat iddatuna iddatu urqubin ndax suñu daal bi nuróonte naag daalub urqub ab yahood la woon bokkoon ci waa xaybar nekkoon ku mën a wax lu dul dëgg ba nga xam ne bu ñuy joxe misaal ci kuy faux rendiw kuy wax lu mu dul def daanaka moom lañ ci joxe misaal waaw toolu tàndarma la amoon am mbokk mu ñëw di ko ci ñaan mu naan ko xaaral ba nangam waaw xam nga maanaam gàncax dafa am étape yu muy toll bu tàmbalee benqalëg bu tàmbalee xam nga yooyu dama ko xamut maanaam man nekkuma expert ci wàllu googu mënumaa xam garabu tàndaram étape bi bu tollee fii loolu mënuma ko wax xam nu mu tudd ak yooyu danaa gis rek doom yi bu tàmbalee sax day mel ne day njëkk a wert bu yàggee dana mel ne lu xaw a jaune bu yàgg mu xaw a xonq bu yàgg mu xaw a jëm ci ñuul xañ na waaye nag man koo wax ni mu doone loolu laa xamut
waaye nag ci étape yooyu nag ci la ko doon nax rek da ngay bàyyi bam nàngam bu waa ji dikkee rek mu ne ko léegi nag fi ne bàyyil ba bam nàngam ne ba waxtu woo jot bu dil siwaate mu ne ko bàyyil léegi ba bam nàngam waaw nga xam ne rendez-vous mujj bi mu ko waxee bàyyil ba mu ñor nga xam ne mooy dernier rendez-vous bi mu ko war a mayee moom bi mu dikkee fekk na sooy rastanorme gi dem yoonam waaw muy nax yu métti mën a wax lu dul dëgg goo xam ne daanaka ci lañ mujj ci la ñuy joxe exemple ci kuy wax lu mu dul def mu naan ko nag ñun ndax suñu dël bi nuróonte nag Daaru Arqut ndax ñun def nañ liñ leen dëloon ne dañ leen dimbali wala defuñ ko loolu mooy laaj bi ci des mooy aw wala boog hal baqiyat ndax des na xaajatun ab aajo fii nafsi Yaquba ca bakkanub Yaqub ndax Yaqub am na aajoom ju fajiwul ci lim bëggoon loolu ba tey waxin rek la lim ci jiblu mooy xam nga ci alquran yonent yàlla Yaqub doomam yooyu fukki doom ak ñaar yooyu nga xam ne ci la Yuusufa bokk bi ñu téyee Yuusufa Benyamin rakkam maanaam bi Yuusufa tàqali ko ñoom ci ndawam dañ jaay ko foofu mu jaar fépp ba nekk ci kër buru ba bañ nekkee ci jamono yi dund bu jafe di dem ca Misra di fa wuti lu ñu dundee seen yoon woowee nga xam ne ci la Yuusufa gisee Binyamin xam ne rakkama dafi pexe ba tëye ko xeet yu mel noonu nga xam ne moo taxoon ñu dikkaatoon fa ngir nuñ ca jote ba far yàlla dogal mbir yi leer bañ xam ne kii Yuusufa la mooy seen doomu bàyyi jan sànni woon ci teen baag yooyu tukki yooyu ñu doon def la ci am boo xam ne bi doomi Yaaqoob bi jógee di dem Yaaqoob def na leen su leen eggee ci bunt ba bu leen duggandoo ci benn bunt na ngeen tàqali ko bu ngeen dugg ci dëkk ba jaar ci mbedd yu bokkul maanaam booba day bañ ku leen catu rek comme ni leen yàlla bind niñ taaroo ba noppi maase noonu buñ àndandoo rek dugg ci benn mbedd nit ñi biñ leen xoolee mën nañoo wax ay wax ci ñoom ak yu mel noonu moo leen ragalal catoog yooyu naan leen bu ngeen dugg ci bunt ba bu leen ànd yéen ñëpp na ngeen tàqali ko laa tadxulu min baabin waaxid waaye wadxulu min abwaabin mutafarriqa te alxuraan naan wa maa ugni ankum min allahi min cheyin ndax inil xukmu illa lillah alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalil mutawakkiluun foofu njàng mu am solo nga fi mu bari ci wàllu tawakkul loo mën a leeral foofu xam nga ñoom it ñoom noonu lañ def ne bay dugg ca dëkk ba dañoo tàqali ko jaare ci porte yu bokkul ngir tàqali ko ba dugg ca dëkk ba suñ borom di wanewaat nag ne bi leen seen bàyyi digalee la mu leen digal te ñu def ko dëgg la mucc nañ waaye tekkiwul ne loolu leen musal waaw loolu sabab rek la waaye nag bu yàlla naroon dara ci ñoom tàqali ko làqutu nit ñi di leen tax a mucc loolu mooy wala ma daxaloo min aysu amarahum abuhum ma kaana yuxni anhum min allahi min cheyin loolu jëriñu leen dara ma kaana yuxni anhum min allahi min cheyin la wax illa xaajatan fi nafsi yaquba qadaha lu dul rek aajo yaqub ñum sàkkoon yàlla musal ay doom yàlla musal leen rek waaye suñu borom musalewu leen rek ci làqutu nit ñi foofu da nga fiy jàng rek tawakkul ak aj mbir yëpp ci yàlla xam ne yàlla moo la mën a musal ci lépp lu mën a doon nga xam ne lu mën a doon da ngay sàkku yàlla musal la rek nit ñi jëruñoo daw ci lépp soo leen toppee ci wet googu lu bari danañ la ko tey def ci loo war a def waaye da ngay sàkku yàlla musal la rek yàlla moom ku musal nga mucc am na nit ñoo xam ne dañoo dëkk ci di leen wax dëkk ci di leen xool te teewul ñu ngi mucc rek ndax yàlla leen nam musal loolu sabab rek la waaye fii naal wax ji ñaari wax xeeti waxi ni yëpp lim fiy jariñ weesuwul rek ñun ndax def nañ liñ war a def wala defuñ ko hal daaxat jooju iddatuna iddatu urqubin ak hal baqiyat xaajatun fi nafsi yaquba li muy tekki mooy rek ñun ñi leen diggoon ne dañ leen dimbali ndax dimbali nañ leen wala déet loolu rek la bëgg a wax ndax seen aaja faju na wala déet loolu mooy misaalam hal baqiyat xaajatun fi nafsi yaquba ndax dimbali nañ leen ci liñ leen diggoon ndax def nañ ko wala defuñ ko loolu mooy misaalam hal daahat iddatuna iddatu urqubin waaye fa xaala ni ne mu ne xaasha lillahi wa kallaa xaasha lillahi ak sell ñeel na yàlla wa kallaa uyu mooy waxinu taajub rek la yéemu daane balli fi nekk jàlla màgg na maarufukum seen njekk wa jàllaate feeñ na ne fan kenn du ko jeex masalan mel ni nga doon wax ni naan ko naa la jox ba nga doyal nga daal di jël la nga ko waxoon ne ko da nga ko ci jox lu ko doy sëkk na nga jox ko ci jox ba yaa nga ne ko ndax doy na mu ne ah laa ilaha
lii koy doy na sëkk daal di yéemu ne yii lii koy sëñ bi doy na sëkk moom waaw waxin rek la maanaam xaasha lillahi wa kallaa yëpp li muy tekki rek mooy maanaam def ngeen lu kawe liñ jortoon moo tax mu ne ball fi nekk jàlla màgg na maarufukum seen njekk wa jàllaate feeñ na xaaris nee na fa qultu ma wax loxoo ñeel ko kon ne ko nag ma wax ak góor gi ne ko nag fa dinnaa kon nag ñu fay kama dinnaa ka ni ki ñu la fayee mooy na nga fay leen teg ñun njekk ni ñu la defee la njekk ndax ñoom itam ñu junjoon ne aman mën nañ leen a jariñ ci dara ndax ba fàttale ko xaaris di ku bëgg mbirum woy ak arab te xale bi mu doon waxoon na ba ne wali nataiju fikrin yafdax na kulla qasida mu ne ko fa dinnaa kama dinnaaka mooy wa afidnaa na ngeen ñu jariñ kama afadnaaka ni ku ñu leen jariñ daal koy laaj nag ne ko ay na duwayratu ndaka la kër sa ab duwayratu da ko tasxiir waaye da ko boo xam ne ko foo dëkk maanaam fu sas kër nekk ñun kat faqat malakat naa moom nañu fii ka ci wàlla xayrati ngëlamti ñun kat gëlëm nañ ci yow mooy dese nañ leen a xam fu ngeen dëkk loolu mooy wax ji waaye bi mu laajee góor gi foo dëkk rek nee na fa tanafasa dafa daal di noyyi tanafusa man noyyi koo xam ne it dakara fàttaliku na awtaanuhu ay dalam mooy dëkkuwaayam góor gi nekk ñu ko laaj foo dëkk rek nee na mu mel ne dënnam dafa rëcc daal di noyyi ca kaw noyyi àjjat la def moo tax mu ne wa anshada mu sadda ay bayit laaj gi mu ko laaj foo dëkk ngir mu wax ko fu mu dëkk ay ab yaat la ko def waaye da ko booleeg noyyi gu diis moo tax mu ne wa anshada mu sadda ay bayit wa shahiqu te mbir moom àjjat ga yu lax si mu day mel ne day téye sax lisaanu aw làmmiñam da ko booleeg àjjat yoo xam ne day mel ne noyyi gi da ngay dégg ni muy noyyee liñ naan taradudu nafas maa simaaxi sawti noyyi goo xam ne day mel ne àdd ak kàddu gooy dégg ngir noyyi gu diis ngir am lu la naqari àjjat daal ñëpp xam nañ ko àjjat daal di tontu nag nga xam ne bayit yi daal day wane ne bayit yi bi mu koy jàng daanaka xawu ko mën a jàng mi ngi naan ko sarojun daari walakin kayfa sabilu ilayha waqad anaaqa al aadi biha wa agnaw alayha fa wallati sirtu abqi xatta dunubi ladayha ma raaqa tarafay shay'un musgibtu an tarafayha nga xam ne tuuti la tàmbale wax rek ronko yi ñëw mu yemale ko foofu waaw nee na ko sarojun dëkk bu ñu wax saroj daari mooy sama kër waaye nag kayfa sabilu naka la yoon wa ilayha jëm ci moom mooy man saroj laa dëkk waaye nan laa fay demee nu ma fay demee ndax waxad anaaqa mbir moom yësal na al aadi noon ya bihaa ci dëkk ba wa agnaw te ñu alak alayha ci dëkk ba maanaam da ko wax waxinu dëkk ba dafa am ay borom doole yu fa ñëwoon okki ba dëkk ba waa dëkk ba daw ña mën a daw ñu nangu dëkk ba yàq fa lu baree bari man ko soroj laa dëkk waaye nu ma fay demeeti nga xam ne loolu sax moo tax biñ tuddee soroj rek mu mel ni ku tiit noyyi gi daal di diis ndax tudd gi ñu tudd soroj rek da ko fàttali xew-xew ba fa xewoon na fa noonu yi duggee nañ leen defek nañ yàq dëkk ba loolu ci sens xelam da ca daal di dem nit rek léeg-léeg nga jëflante ak moom noo xam ne buñ ko tuddee rek day am fu sori fu mu lay yóbbu ndax fu bari fu mu jaar ak yow moo tax mu ne saroj laa dëkk waaye nu mu fay demee waxat anaqal aadi biha wa agnaw alayha noonu wàcc nañ fa yàq dëkk ba def ko lu kenn xamut daal di fa wallati giñ naa ci kaaba gi nga xam ne surtout maa ngi dox ab xii di sàkku xatta dunubi sippik bàkkaari la day xaa fi moom xam nga màkka la woon ñëw ci aj moo tax mu ne ko maa ngi giñ ci néegub yàlla bii nga xam ne dañoo dox jëm si ci moom ngir sàkkoo sippili suñuy bàkkaar ci moom maa ngi ciy giñ ne maaraaqa mësta yéemuloo tarfiya samay bët mooy sama gis shay'un dara mus diirum nga xamee ne xëptu fàddu naa xantara fay xaa ci ñaari wàlli dëkk ba dëkk boobu mooy sama dëkk mooy dëkk bi nga xam ne moo rëy ci man moo for ci man yemale wu ma ko benn dëkk ba ma ko wane ginnaaw ba tey gisuma dara lu rëy ci man benn dëkk mi lu ne moom ci man mu ne suma ginnaaw ba nag igraw raqat dawaan na ay naahu ñaari bëtam biddu moo ci ay ronkoñ wa asanat te yëgle madaamiu ronkoñam yooyu bil humoomi cig yoon nee na ndeysaan dak mu wax ba toll fii rek ronkoñ sax tàmbalee tuuru igraw raqat dawaan na ay naahu ñaari bëtam mooy bëti tàmbale nañoo taa biddu moo ci ay ronkoñ
wa azanat te yëgle madaami ronkoñ yooyu bil xumumi ci yool ronkoñ yi tàmbalee tuuru nee na fa kariha mu daal di sib nag moom góor gi yastaw kifaha ci mu dottiloo ronkoñ yi walam yamlik te mënut an yu kaf kifaha ci mu fekk nee na góor gi bëgguta tuur ay ronkoñam te mënu koo téye bëggul ronkoñ yi dotti ko di tuuru te mënu koo téye fa kariha yastaw kifaha sib naa dottiloo ay ronkoñ muy bëgguta jooy waaye walam yamlik mënul nag an yu kaf kifaha ci mu mën a fekk ronkoñ yi tax na nee na munta baril ab yaat yi bayit yi nee na fa xataa mu dagg inshaadoho saddam nga al mustaxlaa ga di guñ neexlu wa aw jësa mu résumé daal di tënk rek fil wadaaxi ca tàggoo ga wallaate mu wëlbatiku dem nee na ab yaat yi mu tàmbali woon neex na waaye sax soriwu ci ndax rongoñ yee tax jooy yi ko dikkal a tax mu daal di far rek yemale foofu mbir ya boole ci ay jooy daal di tàggutoo daal di dem maqaama moom it foofu la yem muy maqaama fukkeel bi ak ñeent buñ del see ñëw ci maqaama fukkeel bi ak juróom insha allahu taala kay jërë ngeen